asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Badara Dieng fii ci Touba yemoog le 17 septembre 2024 muy taw bu doy waar boo xamante ne bii 1h ci guddi la commencé ba fi mu nekk nii ñu ngi ci 8h11 ci suba muy taw bu metti taw bu am doole. gis ngeen ko nii tey kër yu bari daanu nañ kër yu bari génn nañ am na ñoo xamante ne bii taw bi li muy metti metti amuñu fuñ jëm dañoo toog ci taw bi ñuy lancer appel nag ci autorités yi ak képp koo xamante ne bii. am nga ndimbal loo bëgg a dimbalee waa koñ bii di Touba Ndamatou Guy Tukulóor ñi ngi lay tàllal loxo ndax bari na ñoo xamante ne bi tey yitti woon nañ ndimbal lool ndax metti na lool ndox mi bari na kër yu bari dañoo indone ñii seeni kër dañoo génn ñii seeni kër daanu nañ ñi amuñu fuñ jëm gis ngeen ko nii kon nag ñi ngi laa sa appel ci képp koo xamante ne bii rek am nga ndimbal loo war a dimbalee ñi nga xamante ne bii ndox mi yàqal na leen fii ci Touba Ndamatou Guy Tukulóor seen mbokk Badara Dieng sama numéro téléphone nag mi ngi nekk 77 564 82 95 77 564 82 95 ku ci bëgg am lu gën a leer it boo ma woowee ci numéro boobu rek dañ la gën a leeral waaye daal bëri na tey ñu soxla ndimbal fii ci quartier bi di Touba Ndamatou Guy Tukulóor gis ngeen ko nii kër yu bari daanu nañ ñu bari génn nañ ñu bari seen dund yàqu na. ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ne bii am nga ndimbal loo bëgg a dimbalee ñii mën nga woote ci numéro bi 77 564 82 95 seen mbokk Badara Dieng fii ci Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. lu yéeme ci nii saa yi daal lan laa ci gis man toog xaar yàlla dëkk bi ñu nekk day doon dëkk boo xam ne maanaam ci kilifteef la ñu dox yenn yi duñ ci dox waaye métti na maanaam fii kër li fi daanoogum ci kër rek mënu ko expliqué suñ màgget yi suñ maire yi ak suñ xale yu ndaw yi ñu aj leen ci kaw yenn kaw terrasse yi te kaw terrasse su nawet wóorul ñuy ñaan état lu mu ci mën a gaaw dugg si biir kër ñang bi bu dee am